Assalamualaikum. Tubaarkàlla tubaarkàlla macha allah ah ñu forme de sant yàlla bu baax nag moo tax waxoon naa leen ko de ren yeeg sunguf yi moom ku si jàpp taw féex ak forme rek forme ngay am waaw le sécurité Dakar Virosa le sable d'ora persica le Pitherocarpus erinaceus yooyu ñooy sumay garab Ranona sénégalensis yooyu laa gëm mu jox forme li ma leen waxoon rek gëm leen seen bopp te jël garab yi am wér taw feex ak jàmm rek damay yewoo forme tey di delloo nag sant borom bi moom mi mën lépp tey maye mais dellu leen ci li ngeen moom mooy gàncax waxoon naa leen ko yàpp maa leen koy fàttali dellu leen ci li ngeen moom mooy gàncax ngir yàlla dellu leen ci li ngeen moom dellu leen ci li ngeen moom ànd boo bàccee sa ànd boo dem fekk fa borom toog leen seen ànd te gëm seen bopp reen ak sunguf mooy faj reen ak sunguf mooy faj dellu leen si reen ak sunguf yi si kàttanu yàlla ñu la am wér forme rek ak wér garab yi bari nañ yi faj bari nañ am na yuy lor nag ngeen moytu garab booy jël na nga xam li ne si garab bi ses vertus les contre-indications mooy li garab gi nanguwul li ne si garab gi tey loolu na nga ko xam garab kenn du tëb rek jël ko comme ça bàyyi leen xel si loolu leen dénkaat prudence te garab bu ngeen di jël muy reen na ngeen ko baxal ba mu ñor pour que la si nekk si ay bactéries tel que les nématodes mu mën ko rey su ngeen ko deful rek incha allah rabbi mën naa jur jafe-jafe ngeen bàyyi xel si loolu kon ngeen bàyyi xel si loolu sama gars yi yal na yàlla yokku wér yokku naataange yokku jàmm yokku dal si réew mi def ko si Afrique def ko si àddina bi yëpp wér ak naataange ndax wéru doo am dara boo doon ay millions te wéroo da nga toll foo xam da nga bëgg yàlla jël say millions te jox la wér kon wér leen te ñaan wér le mais garab mooy faj wax naa ne ko fi nee naa leen garab koo jël fa am principe actif mais li nit ñi ignoré mooy la plante est un tout dont les composants travaillent en synergie maanaam ferñeent yenn si biir dañuy lëkkaloo di liggéey soo bëri defal médicament nga jël benn principe actif def si médicament da nga wàññi doole garab gi moo tax roy du nu pire reen bi dans sa composante dans sa composition totale mooy faj ngeen bàyyi si xel pareegu maa ngi yéen si reen nag maa ngi ñëw ñu ngi si gëstu bi ñi dund ak feebar yu doy waar yi nañu xam ni ñu ngi si gëstu bi bàyyeeguñu te dinañ ñëw bu soobee yàlla am na yàlla yoonu yàlla wane ñu ngi si jaageen jëf jaageen jëf jaageen jëf jàmm ak wér